jamsila jambaat loomaat man xaadam tug nekk jëppal tal ante waati donge xebtal soay bu sabal soxna jaar bu sabal soxna jaar bu sabal soxna jaar bu sabal soxna jaar bu sabal musa jilata jàppul musa jilata yordul lu nasinam moomal daa de war kër booba nuy jay de xanaa mi njëkk di génnam soo anta njaay bokkum daa anta aaram lool sëñ gawaan borom daal sama gawaan mbàkke nga mel ni ndar jabaa ngay juuti la fa jëtti ndar tem si ni yónnu ko maa tuuma ak gële ak tundoor soay bu sabal ci bis bi rakkam ji mu fonk lool di soxna Maymuna Mbàkke fekk ko fii kon ci kër gi soxna Maymuna Mbàkke moom itam saa bu gisee Serigne Saliou Mbàkke xalif général kullu murid di magam saa bu ko gisee rek day bég di topp rek fu mu toll ci ndigalam ziyaare bi am ci teewaayu Serigne Modou Mahfouz Mbàkke ibnu soxna Maymuna Mbàkke juróomu tedd wi teg organisation bés bi yëpp ci loxoom ak magam soxna Bali Mbàkke ñu teew feetam Serigne Saliou Mbàkke Abdoul Ahad Serigne Abdoul Ahad Mbàkke Chouaïbou ak Serigne Amsatou Mbàkke imaamu Daaru Musti ak itam ñoom soxna Astu Mbàkke ak Serigne Cheikhouna Mbàkke Serigne Cheikh Abdou Mbàkke ay sëtam ak waa kër gi yëpp na bis bi di bis bu rëy ñu jëm nag kon ci guddi gi di guddi goo xam ne di gu mag la sunu borom tabaraka wa taala wàcce ci alquran al karim ci bayti izati war cee tàmbali kon alquran di wàcc Makka ak Medina bañ jógee foofa nag ñëw nag ci kër gu bees gi nag kër gu bees gi Serigne Saliou Mbàkke bu ñu jógee ci kër gi ànd ak soxna Maymuna Mbàkke ak mbooloo mi jëm nag ci kër gu bees gi nga xam ni soxna Maymuna Mbàkke da ko amal ci yoonu Belal di kër goo xam ne gi bu mag la Serigne Saliou Mbàkke di ko ci ñaanal si Serigne Saliou Mbàkke ni ko ci bis bi ne la wóor ni liggéey bi ngay liggéeyal sa baay Xaadimu Rasuul yàlla nangu na ko soxna May itam ni ko ne la wóor ni teew bi nga teew fii sa baay Xaadimu Rasuul dégg na ci loo ci bëgg dana la ko ci defal loolu lépp nag Serigne Modou Mahfouz Mbàkke dana ko fàttali sax ca waxtaan wa ca penc ma nga gis kon Serigne Saliou Mbàkke taali bi nga xam ne ñëwoon nañu fi ñoom itam fekke teewaay bi ànd ak mbégte lool di ko ziyaare Laylatul Qadri nag xam ngeen ni soxna Maymuna Mbàkke bintu Xaadimu Rasuul da koy màggal at mu jot ci ndigalul ku tedd kii di Serigne Saliou Mbàkke xalif général lu kullu murid kon toog nañu fii kon diir bu yàgg muy toogaayu mbégte ñu weccoo fi ay kaddu yoo xam ni kaddu yu mbégte la ñi fi teewoon ñëpp seen xol sedd muy loo xam ne lii xéewal wu rëy la bu ci kanamee nag Serigne Saliou Mbàkke dana jóg ànd ak soxna si ak Serigne Modou Mahfouz Mbàkke dugg ci jàkk ji nga xam ne ji moo nekk ci biir kër gi Muhammadun salawatullahi fi abadin alayhi fi ismi kulli bi kala ni ñu leen ko waxe woon kon Serigne Saliou Mbàkke xalif général kullu murid jóg ànd ak soxna Maymuna Mbàkke ak Serigne Modou Mahfouz Mbàkke ñu dugg ci jàkka ji bi Serigne Saliou Mbàkke toogee fii ci biir jàkka ji daal di laaj Matlabul Fawzayni
toog fii nag lu yàgg di ko fi jàng mooy charti dëkkub Touba ni ko Xaadim Rasul tërale kon boo xam ngeen ni loolu ngëneel la ci kër gu bees gi nga xam ne moom la ñuy daloo di ngëneel ci réew mi yépp ناجيت به للجمعة الثانية من المحرم المنيلة الثانية الله جل حد وهو الصمد الله جل حد وهو الصمد الله جل حد وهو الصمد Serigne Saliou Mbacké xalif général kullu murid ni Serigne Modou Mahfouz Mbacké mu woo Serigne Saliou Abdoul Ahad ak Serigne Abdoul Ahad Sohaybou ñu ñëw fii jàng ko fi ñoom itam muy Matlabul Fawzayni ba mu mat bu ñu jógee foofu nag ba la Serigne Saliou Mbacké di dellu këram dem na ñëw na fii ci salle bu mag bi nga xam ne moo nekk ci biir kër bi salle bu mag bi nga xam ne moom lañu fi def nga xam ni fa la ñuy bernde gan ñi الرسول ليس يموت أبدا حتى يرى وسط الجنان المقدا سبحان ربك رب العزة أما يصفون وسلام ñu jógee nii nag kon jëm ci salle bi nga xam ne mooy salle bu mag bi nga xam ne fi la ñuy bernde nag gan ñi soxna Maymuna Mbacké defar ko kon fii ba tey ñoo ngi ci biir kër gu bees gi muy salle boo xam ne bi bu rëy la fii ci bisub alxames bi nga xam ni ñoo ngi jubli ci guddig Laylatul Qadr di guddig ajjuma fii la ñu bendeel gaal ñi ci ndogu yi bu ñu jógee fii nag ku tedd ki nag ànd ak soxna Maymuna Mbacké ñu daal di delluwaat nag Serigne Saliou Mbacké daal di dellu ca këram suma salaatu wa salaamu abada ala allazi xayral bariyati bada muhammadin wal ali wa sahbil kiram ma safir abdayi bi afdalil maram asawayni yawma sos timtara min alkarimi kullama awtara ya rabbana بفلاس ليلتي فاستر مهايبي واسمع قولتي يا ربنا بفلاس اليوم أسر أموري وأمور قومي يا ربنا بفلاس في كل ما يدرني